Voilà, je disais que la Fondation Solu Études est un de nos partenaires majeurs dans la mesure où nous avons la chance de l'avoir rencontrée et elle s'occupe de nos meilleurs élèves qui ont eu le bac. Et c'est une fondation qui leur permet d'aller faire des études à l'étranger sans souvent presque pas payer. Donc c'est une fondation que nous avons rencontrée, ça fait maintenant 3 ans, par l'intermédiaire de Madame Baye. Donc non seulement ces enfants voyagent, mais lors de nos cérémonies aussi de remise de prix, la fondation est présente et très bien présente. Donc nous prions pour qu'elle aille de l'avant et que ce soit une fondation connue à travers le monde entier et que les enfants qu'elle chapeaute soient aussi des enfants connus à travers l'univers, parce que ce sont des enfants brillants, mais qui sont parfois issus de milieux sociaux défavorisés. Donc ça, c'était par rapport à la fondation. Donc maintenant pour cette journée, je crois qu'on ne pouvait pas rêver mieux. Depuis un certain nombre de mois, l'école n'a plus les moyens de prendre en charge les différents candidats. L'année dernière, on avait pu les prendre en charge, mais cette année, vu la baisse des inscriptions, même si la cantine scolaire du lycée moderne a voulu faire un geste, ça n'a pas été possible. Donc, et voilà que Solu Études se présente. Donc, et leur donne l'opportunité de ne pas rentrer chez eux pour revenir, ce qui serait difficile pour eux, d'autant plus que ce matin, les élèves de CDS ont travaillé en SVT et ils doivent revenir à 15 h. Donc c'est une aubaine. Donc, et je dis que donc, par rapport à cela, on souhaite encore que cette fondation soit beaucoup plus solide et que cette fondation soit épaulée par Dieu, parce que nous sommes des croyants et nous pensons que tout ce que l'homme peut faire, ce n'est pas de lui-même, mais c'est parce qu'il y a un être supérieur que Voltaire appelle l'horloger du monde et que c'est lui qui est le seul capable d'aider. Donc on confie Solu Études, les différents membres, Madame Baye, à ce très haut qui aide. Donc, et cette aide-là, on la souhaite pérenne. Donc, abadan comme disent les gens. Je crois que la force du lycée moderne réside dans le fait que nous ne travaillons jamais seuls. Notre slogan c'est nul n'est indispensable, mais chacun doit être présent et doit servir. Donc ça veut dire que quel que soit le membre de l'administration qui manque, on ne sent jamais son absence parce que le bureau est toujours ouvert, chacun d'entre nous a la clé de l'autre et ça c'est notre réelle force. Donc voilà. Voilà, et je dis donc moi je remercie toute cette équipe-là. Et comme je le dis souvent, donc à la fin des examens, je dis que chaque gouttelette de sueur qui laisse tomber sur le sol du lycée moderne, je souhaite que ce soit un fertilisateur de ce terreau. Bépp ñaq bu fi rot yàlla nay li tax lycée moderne ceeb bi mu barkeel. Donc et là je dis que souvent c'est du portail au provisorat, de Monsieur Paul au provisorat, en passant par les femmes de charge et en passant par la surveillance, en passant par toute l'équipe du lycée moderne, avec les parents d'élèves qui nous ont fait confiance et qui nous confient leurs enfants et qui d'année en année aussi n'ont pas envie que leurs enfants aillent ailleurs. Ñu ñaan Yàlla suñu borom gis loolu Yàlla na ko barkeel. Amiin amiin.
Merci beaucoup, Madame Diaye. C'est moi qui vous remercie. Je vous remercie vraiment parce que vous nous avez toujours ouvert vos portes et vous nous aviez toujours facilité les choses. À chaque fois qu'on veut venir au lycée moderne, vous êtes la première à nous soutenir. Donc nous tenons vraiment à vous remercier sur ça. Et vraiment, ça sera en partenariat sur le long terme, comme vous l'avez dit tout à l'heure. Merci beaucoup à vous, merci beaucoup pour le lycée moderne, parce que il y a la fondation, mais il y a vous aussi. Parce que parfois, on côtoie des écoles, on vient les aider, mais parfois il n'y a pas de suivi. Mais au lycée moderne, Masha'Allah, vous nous facilitez la tâche. À chaque fois qu'on a besoin de quelque chose, automatiquement, quand je vous appelle ou j'appelle Madame Condé, ben c'est du tic au tac. Si on a besoin d'un bulletin vite fait, on l'a. Donc vraiment, et c'est pas évident. Nous les remercier parce que nous avons pas mal d'écoles, mais facilitation au niveau du lycée moderne, il n'y a qu'ici. Donc je les remercier aussi. La dernière fois, j'en avais parlé à Madame Condé pour que vous aussi un groupe de recenser les étudiants qui ont solo études parce que mine de rien, chaque année on amène plus de 10 élèves. Donc il faut aussi garder ce réseau-là. Donc on va travailler là-dessus avec vous pour que vous ayez un réseau derrière. Nous vous remercions vraiment de nous avoir facilité la tâche. C'est pas évident. Parfois nga gis ben xalé amna potentiel mënul jang amul moyen mais dang ci xar sa tank tubay diko outal fan la mëna dugg fekk na ma fi parce qu'on a eu à le faire ensemble et vraiment Masha'Allah dal chapeau ñu ngi lay remercier bu baax baax di la ñaanal yalla yombalal la yen bi vraiment parce que c'est pas facile. Merci beaucoup vraiment. Merci. maa ngi jaajëfal waa Solu Études ci liñ def tey seen liggéey bi rafet na te gis nañ ne ñoo ngi toppatoo di jàppale élèves yi te tey suñu 3e jour la woon andil nañ ñu ay lekk donc c'est vraiment intéressant te maa ngi tamit sant li ñuy def di jéem a yóbbu xale yi à l'extérieur pour ñu am ay études de qualité donc loolu lu baax la foog na loolu déjà loolu surprise la woon tey ci ñun parce que xaarewuñu foofu te bi ñu gisee lii benn genre encouragement la doon ci ñun parce que tey moom épreuve yi wax dëgg fa neex yàlla safoon na te liñ ñu jox lekk tey tax na ba affaire yi xaw ñoo dalal tuuti daal waaye ay offre yu baax la de te ay opportunité la daal te ñoom dañuy encourager excellence kon le fait que ñoom ñuy joxe ay offre day tax ba élèves yi di gën a jéngu di dépasser wu daal di jéem a ut l'excellence donc c'est une bonne chose. ñu réussir franchement parce que après le bac ñu ci bëri même suñu amee bac que ce soit mention wala pas mention dañuy chômer te dañuy chômer fi la ñuy toog duñu am lu ñu def duñu mën a jàppale seen waajur alors que loolu moo nekkoon objectif seen jàng bi donc li ma leen di ñaanal daal mooy ñu am liggéey ñu tekki daal ñu am réussite ñu nekk à l'aise financièrement. Exactement ñu jaarale ci Solu Études pour def seen préinscription pour mën a dem defee étude de qualité daal. Fondation Solu Études bi man au début xawma ko woon exactement mais fan yi ils ont fait un bon travail de telle sorte que ñu ci bëri fii xam nañ leen te fondation bi voilà comme je le disais tantôt ñoo ngi def benn liggéey bu rafet xawma ci exactement entreprise la gën a xam que fondation bi sax mais tey geste bi ñu def tax na ba ñu gën leen xam. Je m'appelle Aminata. C'est une très belle initiative que la fondation Solu Études vient de faire aujourd'hui à l'école du lycée moderne. Aujourd'hui, 3e jour du bac, ils sont là, ils nous ont offert des repas gratuits et c'était vraiment quelque chose de bien. Je félicite cette initiative. Nous aimerions bien que ce soit une opportunité qui va nous aider à franchir d'autres portes, qui va nous aider dans l'avenir, dans ce que nous souhaitons être dans le futur, quelque chose comme ça. Je tenais juste à remercier la Fondation Solu Études pour cet extraordinaire acte qu'ils ont fait aujourd'hui dans ce lycée. Ils ont beaucoup aidé les élèves de la classe du moins les élèves qui font le bac et c'est quelque chose de très bien, franchement. On salue vraiment leur acte. Merci beaucoup à la Fondation Solu Études.
man maa ngi tudd madame Sambou nekk comptable matière au lycée Camp Marchand de Rufisque. waaw bis bi moom bis bu rëy la ci man bu mag ndax nit nga ñëw joxe lekk rek fekk ay nit ñu toog nga jox leen ñu ne lekk wallaay loo xam ne la initiative bu baax la yàlla la lay fay ndax ki xiif nga ñëw ne ko am lekkal da nga ko defal lu rëy mu doon ay gan yoo xam ne dañ fay jógee jàngewuñu fii ñi ngi jógee ay Kër Njaayloo ñi ngi jógee ay HLM amuñu fi mbokk amuñu fi dara ku leen recevoir yéen ñi ñëw fekk leen fi jox leen lekk lii de amuñ lu def lu du leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla sunu borom ngeen fay yàgg te wér gën a am jàmm ju bari voilà. si fondation Soli Études sama partenaire la ndax fondation depuis presque 3 ans ngi nii may liggéey ak ñoom ñu may jàppale ci sama njaboot gi ma yor ci école bi ndax boo nekkee ci école rek ña fi nekk yëpp yaa leen jaboote te bu ngeen ñëwee saa yu leen sollicité ñoom ñu wàcc bàyyi seen lépp ñëw koo ci woo téléphone mu daw ñëw mu doon Malal mu doon Daniel mu doon madame Mbaye mu doon seen patron ñëpp nga ne ko lii laa bëgg rek ñu daw direct def te Soli Études gis naa ne ñu ngi tegu ci yoon te képp ku ñu defa jàppale rek jël say këy teg nañ la ci yoon utal la lu baax te di leen ñaanal aussi rek ñu gën fee yàgg te wér yàlla musaleen seytaane gën boole yéen ñi fa nekk di liggéey mu gën a boole seen diggante gën koo ritaxal ngeen yàgg ak seen patron moom it yàlla may ko jàmm may ko wér ca kaw ca kanam. képp ku ci bëgg a dem extérieur boo ñëwee gis Soli Études bi boo demee sa dara du tag ndax xam naa ils sont à la disponibilité de tout le monde dañ am nañu écoute loolu gën a baax ci kii nit boo amee écoute rek am nga lépp te xam naa ne am nañu écoute ndax man maa ngi ñoom ñu ngi liggéey. maa ngi tudd Ernest Mané franchement parler initiative bi rafet na quoi parce que man dama doon wàcc di ñibbi fee ba Kër Mbaye Fall di añee tey moo wàcc am lii su ma demee du ma añ moom laay añee franchement parler duñ def lu dul di leen gërëm di leen sant quoi waaw initiative bi rafet na trop non fondation bi moom xanaa dañ def man moom maa leen doog a gis tey quoi pour dire vrai quoi maa leen doog a gis tey mais nit moom ku nekk si lu nga ne rek boo ko gëmee rek mën nañ ne yàlla dina la jàppale quoi xanaa def lu dul di leen ñaanal rek ndax lu ngeen def nii tey rafet na trop quoi. ba mu gàntuma bañal ko ba numéro directam laa am moom laay woo directement mu ne ma madame yow loo bëgg naa la ko defal parce que bu ma tollee fii ci ñi ci jàpp na ko même pour élève voyager jëlal na ma sax élève ci dara may ma ko comme dama koy ñaanal yàlla yàlla ko yàlla may wér may ko jàmm gën koo boolee soxnaam si yàgg diggante bi yàgg toog ba seen njaboot yi ci tuddee dara. loolu nga nekk si yeneen. parce que gis nañu. si ñi nga am yàlla may nga dara ngay nekk di baataree. mooy gars yi di def rek di baataree di wane mais da ngay ñëw dugg si éducation. man moom boo duggee si éducation man foo ma yeewoon 6 heures du matin sax dama ko mën a sëggee sax ma laa di naw. sans arrêt passé moo wax yu mel nii dama leen di naw parce que moo tax dañuy def waaw ñu xam ne man bàyyi faaw éducation la la yaakaar si gis man bu ñu jàppale xale yi rek man dama leen taw waaw parce qu'il est vraiment formidable. ànd ak cawarte ci xale yi dañ koy sonal tout le temps dossier gratuit yi ñu jël pour xale yi war a dem à l'étranger ñuy def terminal les meilleurs élèves de chaque classe chaque année ils s'en chargent day daw gauche droite di jënti dugg ci classe yi et puis tour des salles laajte xale yi et identifier les lauréats mooy constituer leur dossier
envoyé ñu ko yóbbu ma jot ñu yónnee ko madame wala club pour su jot moom numéro ñëpp la am ku mu jotul rek woo keneen tellement que da si dem ak xol nga xam ne ne kii li muy def vraiment lu mu bëgg la et que facilité nañu liggéey bu baax disponibilité c'est ouverture ak ci lépp heure boo ko woowee allo madame Samb lii laa soxla mu ne la amul problème je le fais maintenant peut-être mi ngi woon ci liggéeyam lim lay defal lu liggéeyam peut-être mais day bàyyi lépp daw dem di jënti ko waa am naa ko man la ko yónnee wala jaaral nga jël ko ñu jaar récupérer tranquillement. moom mooy bàjjen moi je l'appelle bàjjenu xale yi. comme d'habitude toi elle s'occupe vraiment de tous ces enfants là. et ñun aussi ñun xale yi kese la ñu am. ku ñu jàppale ci xale yi on peut rien dire. vraiment grand merci. te aussi vous rassurer que xale yi loo leen defal yàlla moo leen fay. c'est fondamentalement ça je crois que toutes les religions sont unanimes là-dessus. xale yi moom bu leen jàppale moom yàlla moo Si vous tapez sur YouTube, vous allez voir sur le site internet, il y a nos coordonnées, il y a tout. Merci, c'est gentil. Allez.
jaajëf te c'est un ami, c'est un partenaire. Et on ouvre ici aujourd'hui pour bien déjeuner. Bon appétit à tout le monde. Merci à la Fondation. Merci à la Fondation. Allez, au revoir. merci.